waaw kon mbokk yi lii la ñuy wax alqaabul xuruf te mooy dàkkantali xaraf yi dañoo am maxraj fi ñuy génne am sifa am nan lañ fay génne mooy sifaat yi daañ ko jàng incha allah am ay alqaab ay laqab mooy niñ leen di dàkkantale nga xam ne saa boo déggee ñu wax tur woowa rek nga xamal ni xaraf sàngam ak sàngam lañ ci jublu juróom-ñeent lañ li ci njëkk mooy am na yu ñuy wax jawfiya di leen wax hawaiya di leen wax maddiya am na ci yoo xam ne saa boo déggee ñu wax ko rek yooyu lañ ci jublu mooy jawfiya ñoo bokk wala hawaiya wala maddiya mooy araf yi nga xam day xëcc suñ nee jawfiya rek ñoom la alif ak waaw ak yaa su fekkee dañuy xëcc dañ leen tudde ñetti tur yooyu yëpp am na ñu wax xalqiya xurufu xalqiya mooy xuruful xalq mooy hamz ak ha ak ayn ak xa ak gayn ak xaa yi génn ci xalq am yu ñuy wax xuruful lahawiya nee na mi ngi jógee ci baatu alluha mooy li ñuy wax aw làmmiñu ndaw nekk ca biir a biir ci biir gémmiñ gi loolu xaaf ak kaaf ñoo ko moom bu ne ashajariya mooy jiim ak shin ak yaa ndax ñoom dañuy génn ci shajarul fammi mooy wasatul lisaan adhalqiya mooy ñi nga xam dañuy génn catu làmmiñ ñoom la ñuy tuddee nuun ak laam ak raa dhalqiya an natiya mooy taa ak daal ak taa ñoom li tax ñu tudd lañ ko dañoo wax ni dañuy génne fi nga xam ni fi la bëñi saxe ci sàqum kaw mi am ñu wax al asliya aslu mi ngi jógee ci cat ba tey mooy xurufu safir yi dañ leen di tuddee asliya am ñuy wax lithawiya mooy ñi nga xam ci siiñ mi mooy daal ak thaa ak waa litha mooy am siiñ doonte ñoom ci taraf lisaan la ñu génne am ñuy wax xurufu shafawiya dañ koy wax shafawiya di ko wax shafahiya mooy ñi nga xam ne ñoom moom wàllu tuñ te mooy baa ak miim ak faa ak waaw kon loolu mooy alqaabu xurufi jawfiya hawaiya maddiya ñoom dañ koy tudde xurufu maddi ñoom ñett yooyu yëpp dañ leen koy tudde ak xalqiya ak lahawiya ak shajariya ak dhalqiya ak nataiya ak asliya ak lithawiya ak shafawiya dañ koy wax ba tey shafahiya